majin jambar ye Senegal su junjung irake majin jambar ye Senegal su junjung irake majin jambar ye Senegal junjung irake majin jambar ye Senegal su junjung irake majin jambar ye su khalami jine sabari ji geuli l'incontestable, l'infatigable Djibinaw. Ah, vous pouvez faire sans plus tarder. On enchaîne tranquillement. On va accélérer la cadence de Nigno Lougou Djibi. J'espère que ma chaîne demain. Vous pouvez faire une petite briefing. Après, nous allons faire le Djibi. Vous pouvez faire. Ok, comme je l'ai dit, nous avons étudié le jeune tour de Mawa Koudjien, c'est Djibi Ndaw. Nous avons fait quelques mannequins qui ont été préparés de chasse ou de l'eau. Vous pouvez demain enchaîner tranquillement, d'aller nous dire, jeune tour de Mawa Koudjien. Nous avons fait que j'espère que tout le monde qui est Ndaw. Tout le monde qui est Ndaw. C'est Djibi Ndaw. Ok, vous pouvez le faire, nous enchaîner tranquillement. Je suis très heureux de vous parler.
Masha Allah.
Yalla may ko ñaanal ma tax lu ko wax ni ko am nga man mi di wax ak yoy
wax deug yàlla may ñu di ay moom jàllal nit ñu ngi ay tey moom jàllal nit su ma yàlla ko vraiment ay sama liggéey moo fi jëm mais jàng suñu nit ba yàlla may ma ko ma jóge fa jaar si ne après jóge fa dem tukki ñëwaat ba ñëwaatee nekk si isma jaar si ñu foofu di bañ ba wax isma nekk sa xale si wut place ma ko nekk si ma entend la quoi ma jóge ma jóge sama besoin ma atelier ànd ak jiw ji bi nekk ak man dafa fay jóge nag comme pour saga ñu kon di nekk si man ma jóge yaat ma yaa ba ñu yaa ñu xale ba dégg dégg yàlla nekk ak man sérieusement ma ànd ak sama wow di nekk sama place nuyu ci yàlla nuyu ci jumbay def lépp lépp mu laaj rek mosu mosu teg baat ma dégg waaw li xëy naan kaasa mosu koo kaas muy ay joxoo mandat mosu ma ko dégg yàlla dañ kaa yóbbu foofu boobu tamit fekkoon na man ma am amadou parce que dañ ma laajal loolu laay wax loolu laa bëgg teyar laa bëgg parce que ma yàgg am amadou depuis ma nekk booy nekk Touba di jàng taalibe su ma doon fekk ay teyar su ma doon fekk ay teyar damay ñëw toog ci seen biir di xool li yëf affaire bi yàgg na neex quoi waaw moo tax dañ ma laajee lan nga bëgg a def comme jàngatoo ma choisir teyar ci lañ ma dugal teyar comme moom moom laa bëgg franchement teyar depuis ma dugg ci ma wéet ma ko. Bon gis nañ ne tailleur bi vraiment exemplaire nga fii biir daal ñu bëri ndaw nañ la si ñu bëri tailleur bi ñu joxe exemple ci tailleur bu extraordinaire dañuy tudd ji bi ndaw c' est forcément lan mooy secret ji bi. Waaw sama secret mooy bon comme li ma wax rek taalibe moom mooy nit ku am qualité waaw ñoom ay taalibe lañ ay taalibe lañ te taalibe mooy nit ku xam valeuram. Waaw vrai que day damm di maa ko jàngal nit te bon nekk lu neex tuuti ñëpp xool booy seet ji bi dañuy xaar bu demee ñëpp ñëpp kon loolu xam si sant yàlla te lu laa doon rêvé laa doon ñaan yàlla vraiment ñëw su ma nekk du ma fay man maay topp maa mu dut li kii du la may lépp ma jël lépp moo tax toujours mais sama ñëwee sama jox kañaa ñaan leen maanaam dem mosuma ko itam ñëw ji bi laa nga téeméer mustaam moo wax la lii xalaatu ko sax da mos ta tardé sans ñaam dama koy rus egsi dako walaan ko dama gee mën naa naaka ñëw ma xam ne kii dama xam ne ma rus ko dem kon nag nit yor jura doom sax suñu ne mu bañ c' est pas forcé ay maa ko nangam nangam loolu nit gorem ku gore moo ko xam fan njaar ma ne moom xam ne nangam moo ko mën ñett li dama seq ko na moom ba tamu téem moo ko xam waa dama ne vraiment fi ma li ma def sama diggante man ak moom man day wax diggante dama koy ñaawaat ndax daal loolu laa ko di seet ku mënuma ko fay dama koy ñaanal ñaan gi nag fekkee ñu wax yàlla na ma yàlla barkeel na ko bu soobee yàlla li ma ko wax rek doo ñee si benn marum. Ji bi ndaw tailleur la métier bi maa ko jàng jànguma moo tax à chaque fois dama ciy wane respect sama diggante ak nit ñi aussi mais damay fexe ñoom it dañu respecté ma saa su ne dama koy wax damaa ko daa wax te dama koy continuer di wax métier mi dama ci am idole sama idole ci métier mi mooy ñebe sàmm loolu moom wax naa ko fu nekk parce que dañoo nekk ay xale nekk ci marché bi di jàng métier gis comportement ñu gis comportement di roy loolu noonu sax mais bu ñu màggee ñii la ñu bëgg a doxalee loolu la ñuy incarné loolu la ñuy incarné aussi boobu ba tey respecté nañ ñëpp aussi dañuy fexe tamit ba ñëpp respecté ñu waaw. Secrétaire lan la parce que parfois damay dégg ñu naan ji bi bon bu la joxee naan daf koy respecté ñaw bi bu la waxee RTL jël si ba boo dikkee dina pare bon loolu luñ la jàngaaleel la wala yow yaa jug xam ne carrément lii mooy normalité yi pour boo bëggee avancé moo tax nga dundee na li ko. Waaw tailleur moom loolu mooy njëriñam tailleur moom njëriñam mooy mooy bu la jox na ñëw ko te ñàkk nag parfois nga tar benn liggéeyu jàmb parce que léeg-léeg contre temps day am waaw contre temps parfois day am parfois moom lu si mën a ñàkk quoi mais suñu yéene mooy du ñu tardel ñëw kenn parce que man ñi ma xam koñ bii may liggéey xam nañ ma sama waa kër mun nañ ma seere loolu. Wax dëgg yàlla ndaw ko naa ñu dañoo bëggante da leen di ñawal ñaw yoo xam ne fuñ génn ñu ne ku ñaw-ñaw ba ñu def gaañ yoo xam ñoom ñëpp da leen di ñawal daal damay ñaan nag ñawam bi yàlla barke rek lim bëgg moo ko xam yàlla ko yàlla di bëgg maa ngi koy ñaanal
di ñaanal gone ci kër gi di ñaanal ñëpp rek bu fekkee maay seen bàjjen li bëgg yàlla nañ ko yàlla defal di ñaanal yaayam yàlla jékki ba yóbbu ko màkk yóbbu ay bàjjenam waaw loolu daal laa leen ñaan wax ko sëñ yàlla waaw li ma ko jëlee ñaaxaat mu gën a góorgóorlu rek fi mu teg tànk bii bu sa teg na ko teg diine l'islam ak liggéey rek diine l'islam ak ñàkk rek ñàkk moom jëriñu rek ñàkk jëriñu rek kon yàlla na ko yàlla jàppale may ko wér lafal ko jàpp waaw waxtaan ki yem bii muy waaj a def yàlla na réussir yàlla na ko ci yàlla defal ndam barku yonent bi ba léegi rek dañu ñëw ci di nga xam ne nag mooy may jaxar di yaay ngóone ngóone mi nga xam ne mi ngi foofu noonu si Djibi di fa liggéey bu ko defee maire bi dañ koy dénk kàddu bi nuyu Sénégal nuyu askan wi pare wax ñu nag nu muy waajee gis bi ak lan lay wax ci doom gi nga xam ne mooy Djibi. Doom bi yar ko doom bi baax doom bi neexi bi ndax jëlee ngóone mi fay doom parce que wala yi aw ma ko dama la ñaan rek fa nga guddi ak yéex ndax nit loolu am rek yaram moo ko am ñuy taw sant bi gërëm di ko ñaan lii muy def yàlla na ko yàlla am pour yéen ñi mu ànd rek yàlla na leen yàlla jàppale la ko leen jàpp mu del seen xam ba la ngeen yàlla àggale ko di jàmm ak salaam content rek laa ma gën a góorgóorlu rek li mu jàpp bu mu teg tànkam rek bu mu ko teg ndax Sénégal liggéey rek moo fi nekk boo liggéeyee rek li nga bëgg lépp da nga ko am waaw ndax doomu bor bor rek lay nekk te seen papa yi fi nekkoon kii jàmbaar ak liggéey ak ngoor ak teranga rek ak fulaak fayda rek fii la nga leen xam ñu di leen ñaanal daal xal yi daal yàlla na yàlla guddal seen yi. Djibi fii la juddoo fii la yaroo fii la màgg Djibi demul fenn liggéey liggéeyam kon nag yàlla na ko yàlla jàppale Djibi mu séntu yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na àggal jàmm maa ngi koy ñaanal nag sama doom bu jigéen bi ñuy wax Yaasin ñu ngi ko jël teg ci koom di ko jàngalam ñëw kon loolu doy naa sant yàlla man yàlla na ko yàlla fay yàlla na dund ba li ma yóbbu màkk man ñuy bàjja maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm yàlla na yàlla àggale lépp jërëjëf. Nit ku baax la nit ku oyof la ko gi surtout ay mboppam parce que man sama dëkka ñoo bopp pap sama papa yi bopp mais soo ko gisee doo xam ne ñoo bopp pap finalement sax dernièrement sax sama yéen yi bu ñu ko renforcé loolu moom moo ñoo sama yéen yëpp ko ñu ko def sama rab mu ngi ci loolu moom moo ko tëdd loolu ku soxla loolu ko indi du ko def sama ñoo ñoo bopp pap rek du ma ko def ñu yëpp ñu ko tey moo di ko ñaanal il est un homme avec un corps en or vraiment respecté le ñëpp fu mu gis dalee jëf jëf man fu ma sëñ ci dëkk bi day dawal ma dem ba sima sama ma jare ma ko ñoo or naa nit respecté ñëpp di ko ñaan rek wax ak ci wér su fekkee yàlla na jëm ko tam yàlla daya ko ñu sa chaque jour manqué marché au moins jour repos chaque jour manqué marché au moins jour repos donc au moins samedi, au moins dimanche, au moins vendredi, au moins goudi, au moins bétail. Chaque jour, je marche avec des moments avec le moment. Alors, je me tarde les ligues et diamants, je vais même me mettre. Parce que je ne peux pas me gagner. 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 Pour me gagner. Parce que je ne peux pas me gagner. Mais franchement, je veux respecter mon engagement. Je ne peux pas me gagner. Ñuy kaas ba soon man la nag dama jël ay engagement il faut ma respecté loolu loolu tey soo jëloon sa micro di wër waa mbedd mi mi koñ bi may liggéeyee ak koñ bu ma mas a nekk di ñëw nag mën nañ ma seereet loolu moom moom à chaque fois li may nekk ci marché bi moo ëpp li may nekk si ñu jël liggéey nag tey toll koo xam ne dana la wuy si wuy si boo xam ne mën nga matale lépp ngir day jot day xaw a jafe loolu nag maa ngi ciy jégalu ñi nga xam ne parfois dina tardal seen liggéey lu ma neex lu ma neex parce que man comme li ma wax rek ay dañoo am dañoo nekk ay nit yoo xam ne ay responsable la ñuy incarné comme loolu ñuy incarné nag li la ciy dimbale mooy loo wax ak nit def ko def la li ciy dimbale mooy loo wax ak nit def ko def ko sa ay tax
nanguna liggey li mu djublu yanuk sey defal jam may ko ci ndam may ko ci xewal lim ci sent yanuk yal defal wax deug yalla duma sol momo ko ñawon te ñaw bu rafa la may ñawon wax deug yalla baxna yaruna fonk nay magam fonk nay jabri magam mom dal 0 foot waaw gi li ma len mëna wax ci mom tay gi li ma wax ci mom fadi sax ci émission la TV ma ko do par mo lu ci dara sama ko ko sama dama gëkkal neex ci li moy amna ci toy mo do amna yar na teggu nanguna liggey te ko respecté bop na ko respecté sa bop ngay respecté do ma adama bo do te te dina dugg na fi way ñepp lu bop bu ci salalu kenn te jaar na yoon wo xamne tamit bu jogol ni dara nga ne ko jibi li lamu bëggoon la nga def suko gëna ngeen lool lay def suko gëna ngeen lool lay def ba mu duggé ci kër gi lay gëna tay gëna ngeen ci tura tara nango daan do leen di liggé xamu chaaxam gis ñu mu taxawal gis ñu ci mo ben xéet ñak fay té na jabar mu ko wara té respecté nako wax nako ci reum xamna moy tan mu té ñu ci bi amul fay mu di ko ñaanu yalla ko mu duggé ak yalla ko ak li ñu dëgmal nak di ko def dikki wu ko tay ndax moko nek ubi cigar and ak ay morom so yalla defey ci mom yokute ak avancement nak ba li am tay ba mu jaar yoonu bokk ñu ko ñaanal yalla yoon bi yalla bu ñu nek ñu ci mom yalla bu ñu yoon mu jëk beru yalla bu ñu yoon mu jëk beru ci mom yalla naka def ko yoonu nak du ñepp def ñu mom xalé tay ñepp melni mom ñepp barké ci barké yoonu li nak yoon ko la xiri yoonu ko ci mom ndax jambar la gore na nanguna liggey ñu lool lañ ko xamé bëgg na mbokam bëgg na ay dëkkandum fonk nay fami ñu dal lool lañ ko xamé kon dal ci jangat bu mo xolé jiñ dal réccu wala ko dénké sa dé réccu mo ko dénké sama wax dëgg yalla ndax tay su doon xalé la man sama bokk ni jibi ci morom ñi and ak mom la dama leen di wax leen tay leen jibi ndax jibi jëkkeer la jo xamni jëkkeer jëkkeer dem ku ko am war nga ko fonk war nga ko téy légi nak ma def ko muy bànneex kii nag moom si doom la moom ku dim ko géej ci kër gi ba léegi lu rafet rek la fi def moom la ñu ji moom la ñu wan te am na yar am na tegg am na teraanga itam nag man sant ko doom mu laa mu nekk ndax gisal mu ko lenn luy naan lu rafet rek laa gis ci moom moom laa bu baax la bu yaatu la bu ñiwel ndaw kenn amu fay man moom amuma fay am da ko koy sant ngi jaay doomu bàjjam wax dëgg yàlla gis si garal bon chaque jour lu baax rek li ñu ji jibi ndaw li ma gën a neex ci moom il est galant loolu moo gën a neex moo ma gën a marqué ci moom baax na yaru na comme je l'avais dit tout de suite galanterie merci xam na ku mbëgg
xamna kum respecté xamna lepp ci nit fi musufé yow wax ma lu metti wala moy fokké wax ma lu sa mo té nit ki nak li ñuy wax rek bo xamé ci mom lu baax wax ko no wañu dara ci ak na xam dafa nek nak nit ku baax ku yaru dal téy respecté ñepp baax ci man aussi té su ma né la dafa baax ci man Jean def na fi ngenté bu reuy langam bu mu diis yaqul dara nak d'une part ko neex mo ne mom topp côté cousin djibi luma gëna neex ci mom luma gëna marqué ci mom ba tax mo dugg ci mom moy fulu ak ngoxam ak fayda de ta sur lolu mo gëna pousser ci djibi pour ma andal mom lolu mo gëna neex ci mom dafa am dignité dignité mo gëna neex ci mom djibi am na dignité am na fulu am na fayda respecté na limu def xam na mom moy kan liggéeyam boko ci féké rek naw ko ci lolu la ka nawé ba tax ma andal ko ko fassiyene nañ def ba mu bax ma nabu ñay inshallah suba fassiyene nañu def fe do bu nexe yalla ñu waxal ñu def ko def ne nak nit mom programme programme nak la am programme ñu programme mais loolu ni ñi ñaan yalla nak moy dem ba ku ñew tay suba ñu libérer sa ñam te loolu xam nañ li ko mané ñu ñaan suñu borom mu ékkali ñu fofu parce que tay ñam yalla di yëm ci ay atelier établissement lañ bëgg dugul tay sun doon ba am ko te gëm nañ ni kenn duñu ko may suñu loxo bi mënu may may ginaaw yalla kon yalla wéral na suñu ay ciir may ñu xam xam ko ñu liggéey gëm nañ ni mënu ñoo dem ba établissement bu mag di jël ay nit di leen fay am ay emploi ku bëgg ku la bëgg liggéey lo heure bu ñu ko bëggee nga liggéey ko ci heure boobu loolu daal lañu ñaan suñu borom ñaan ñëpp ñaanal ñu ci ñu ci mëna jappalé aussi ci nit ñu jappalé aussi jappalé bi nak li ngay wax jappalé bi du ay xaaliss bu lay jox wa dara mais ay ndaw la jang nañu métier mo ko nañ ko am nañu la mëna tek ci code né la bo défé ni bo jax conseil conseil la lo xamni bo ci jaaré té fi nga bëgg égg di nga ci égg loolu lañu jappalé bi loolu lañ ko waxé ñi nga xam nak ay doomu dëkk bi rek ta machallah yalla may na len sen lox egg ci suñu lox egg wala sen bat egg ci suñu bat egg ñu suñu mané japp ñu suñu ñu japp la ci ñu nek ci dess ñu ngi ci ñu sekk ci war bi di door ci dëgg ba tek suba ngor parfois mais man sama problème lén bi kessa moy ma yéné défal client en bi xajma wala dara suma énervé wu en général rek loolu la moy ma am yéné parce que awol ñu ci intérêt moy ci ñaar ñu ñu dëgal loolu mooy suñu intérêt moom suñu bëggee bëggal ci ñaar rek temps bi xotti wala espace bu ñu ko bëgg a defee matewu ko rek da ngay gis bu ñu am lu ñu neex quoi ngëm la ñaay bëri na mais nag loolu moo àdduna ñoo am nit amul benn liggéey boo xam ne duñ ci dugg non te du am ay rëxë-rëxë xam ay rëxë-rëxë ay kii mais dara da ngay gëm ne suñu borom moo fi nekk waaw da ngay jugaat faxasu rek nekkaat ci quoi waa Djibi bon comme li nga wax lépp dégg nañ ko mais d' après sa talent bu la nit ñi seetaan ni xam nga ak capacité bi fi nekk nit ñi danañ sawar am jël seen doom indi lu ko ndax est ce que pare nga pour loolu noonu képp koo xam ne pare na pour jox la doom nga des mu métier est ce que pare nga pour loolu parce que fii ni ma gisee mën naa ne entreprise la ndax sànq femme bi ma mujjee introisé elle vient de melax ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ne ci dañ fay ñëw rien que pour jàng nekk mais est ce que pare nga pour am accueil boobu noonu yow ak waa population waaw si loolu moom xalaatuñu sax nit ñu ñëw fii bëgg métier ñu koy réserve di presque manqué lu mat 12 éléments yoo xam si nii maa ngi def ci ñoom nit loolu booy war daara ñu place yi nekk bëri wu amaana nag ay jigéen ci ëpp léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day jàng ba yàgg daa ñuy wu ko wala dara man loolu laa lay xelal ñu toog dama nga jàng lu mën wutuloo def parce que jàng ak métier ñoo yam jàng la rek xam-xam la xam amul arrêt képp ko sa doom jaaxal ah képp koo xam ne sa doom jaaxal na la nga bëgg ñu nekk ci ñun nekk ci moom bu ñëwee tamit dañuy jël li nekk ci ñun def ko parce que ñun li nekk ñun dañ koo def ci ñun comme ni ma sa su ne moo sar ñaa li nekk ci man moo ko def ci man xam nga ku fayee ku mu ñàgg la ma doon teral dama xottil dama jëndal ay yëre ba pare dama jàngal nekk
kon man loolu foofu rek laa jaar ñëpp ku ñëwaat bëggaat lu mel noonu si nit foofu laa jaar parce que moo dëfur rek après mooy loolu que le defa dama fay naar na xaram moomu quoi aca waa population sénégal ñu am seen client ñi nga xam ne ñu ngi lay bëgg ñu ngi lay sotti di góor jigéen mag ak ndaw ban message lay wax. Waaw kontaan ci ñoom rek kontaan ci ñoom client yi ànd jàmm yi ak waa koñ bi waaw koñ bi di Daara Mbaye ma fi ñëwee maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax lañ franchement waaw bu baax lañ jàmm laa fi am ñëpp laa am ak jàmm ñoom ñëpp macha allah ñëpp waaw lii moom sama koñ ne léegi mën naa ne su événement amee kër bu ci nekk da ngay ci bu bool fini fi ji rangeloo fii waaw maa ngi ma fi dara man a wetuma fi lépp laa fi defee waaw ma fi fanaan lépp laa fi def ak léegi daanaka moom sama kër laa yemal parce que ma toogee li ma soxla yëpp dama fi fekk waaw macha allah aw ma seen fay quoi rendez vous bi nag suba la client yëpp maa ngi leen jox rendez vous suba ci centre ba waaw maa ngi leen koy def rendez vous di leen wax ni du ma leen masa ruslo leen masa ruslo heure bu ma leen woowee ñu ñëw dinaa présenté loo xam ne ak ma yëpp koy waxtaan waaw loolu nag laa am ci loo xam ne mën naa leen ko wax leen di des souvent di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp événement bi depuis ma jàpp ko gars yi ñoo ma gën a bëgg sax gars yi ñoo ma gën a bëgg surtout sama gars yi ak gis nga Dakar la jugee xam nga dafa war ndax examen affaire bi amul xam nga ñu toxal ko comprendre nga mu ñëw xam nga Jeurine Pape Jeurine xam nga moom da ngeen ko waroon sax introsé moom waxoon naa ne da ngeen dem këram day dem këram mooy jaamañ fa fekk mu nekk fële waaw dafa demoon dafa dem am fu mu demoon di suñu Jeurine di sama xarit aussi waaw sama xarit foo guddi lu mu bëri lu mu guddi soo ko gisee mooy comme ngay gis te très rare la ñu taqale ko sëñ Khadim ah may ron ndaw Daara Mbaye Mbaba Ning moom affaire décoration beeg lettre yeeg yëpp moo ci doon jàpp lettre yëpp moo ko di si biir waaw gars yëpp daal gars yëpp maanaam ñi si jàpp ñëpp sax mënu ma leen lim waaw ñi si jàpp ñëpp mënu ma leen lim franchement waaw ba Dakar maa fa ñoo xam ne après su ma leen limee gars yi duñ leen xam Aline Badara xam nga gars yi bëri nañ daal macha allah ñi si jàpp samay andi jàmm ñëpp a jóg du ma xeex waaw apprendre tey di jiital suñu kileen mag ñoom ñëpp mu ngóone xam nga wàcc si ñoom xaar Fatiane xam nga Yacine may Khady ah Khady Ndiaye ah atelier bi ñëpp daal ñëpp papa ah Mame Thierno sama tailleur président de sat bi xam nga liggéey ba ndar ñëw Daara di ma dóoral waar di ma jàppale xam nga Maalaw sama lawga bi xam nga atelier bi macha allah xam nga famille la booy di ñu góor gis nga ay jigéen la mais heure bu ma wàccu ñu moo ñu wàcc suma fi newoon ba 2 heures fi la ñuy nekk su ma paree maa ngi leen jibbi dem ñibbi macha allah daal wax dëgg yàlla kontaan naa maanaam affaire yi daf ma gën a ñaaxaar daal man pour man waratuma defati nit lu ko metti pour man waratuma defati nit lu ko metti parce que may gis su ma xewalee benn affaire nit ñi di taxal waaw moom daal dañuy ñaam suñu borom rek mu gën ñu kàttanal nga xam ne duñu mas a defati loo xam ne metti na nit waaw dee mas nañ ko def ci nit ñu ñaam suñu borom jéego ne ko waaw heureux daal waratuñ ko defati nit parce que dëkk bi ñu fi mel macha allah suñu borom dañu koy cëral gars yëpp bëgg ñu waaw macha allah kàddu bu mujj bi tamit mooy yéen quoi waaw mooy jël a foñe comme dama leen di ñaanal ñu demandoo comme li ma wax rek ñun ñëpp ay dañuy soog a door waaw dañuy soog a door dama leen di ñaanal suñu borom ngeen dem ba Sénégal lu fi waay xewlee te bëgg mu siiw ci yéen lay ñëw te loolu du mën a nekk la mais yeneen tere yi si ay nit kese ko moom te yéen ay nit ñu baax ngeen ah bokk ci famille yu baax macha allah xam nga kon lépp mën a nekk waaw kon da ngeen di ñaanal suñu borom rek xam nga fi ngeen bëgg a egg ngeen egg fa du ngeen yem sax ci internet bi rek da ngeen dem ba fépp foo xam ne ni kii war na fa jaar xam nga télévision war na fa jaar pour nit ñi xam ko rek ngeen egg fa gars yi xam ne macha allah yéen groupe yëpp
du ma lim kenn mais groupe bi yëpp laa wax la ko commencé ci kaw ba ci suuf maa ngi leen di sant leen ko depuis ñu tàmbali événement bi gis naa coon yi ngeen daj xam ay borom kër ki nit yenn heure yi nga téye leen fii kenn du fi koo xam si nii célibataire la wala dara waaw yéen ñëpp ay rijal ngeen ay borom kër ngeen bàyyi seen ñu lépp depuis ci bëccëg ba tey ngeen ne ci loolu tamit wax dëgg yàlla daf ma tax ma manqué moo tax jàpp naa leen franchement ñu ñaan suñu mboor rek ñu yàgg àndee noonu ba fu ma mën a jëm ci àdduna bi parce que defi leen ñaan nañ yàlla dem ba dagg ay billet avion dem di ko defee ci Europe te loolu lu mën a nekk la yoon la xam nañ yoon bi tegee nañu ci jour bi nekk suñu borom ko xam mën na nekk sax doon mën nañ ànd ak yéen dem Europe waaw defee ba defi leen lu mën a nekk la dañu ñaan suñu borom rek àggale sabar yi wéral cër yi may ñu charité daara yi waaw kontaan nañ bu baax. Jaraa.